ak mangi nuyu tam sa seut suñu ambassadeur Alain Cissé Dem di nuyu mon Ndiaye Rahma bi nga xamne yalla def na tay mom lañu tan jital ko ci Kaolack ñu xam itam ñu ko ci jappalé ak diko ñaanal ñu ngi lay sante ciant ko amul app señ bi.